ngay tegginu keroog la noppee tàllal ay tànkam jëme penku dégg ngeen moom Abo Yisid moomu ngóor soosu waa jooju mu seeti woon ba mu génnee sereti jublu penku daf ne wàññi ko leen kii amul menn mbootum yàlla képp kuy taf li jublu penku yàlla du la dénk sekkereem teggin yi gën a xóot la ñuy sàmm bokk na ci tegtali sunnawug Cheikh Ahmadou Bamba taqoo gim taqowoon turu yàlla ci xolam ak ci làmmiñam ci mboolem ay situation soxna Aïcha radiyallahu anha nee na annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yazkurullaha fi kulli ahyaanihi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ay yëngatoom ak i dalam nelawam ak xooleem lekkam ak naanam fu mu toll yaa ngi dégg turu suñ borom bi di jib ci gémmiñam gi alquran ne allazina yazkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan xaraa in yi fees dell ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba du sàggane wala mu neenal jenn jamono te dégguloo lu muy yëngu rek ne bismillahi te bismillahi jooju bu koy wax da ngay dégg turu suñu borom bi na muy xëccal laam nga bismillah lay wax loolu di la xamal jeexitalu turu yàlla bi màgg gam màgg ca xolam ba feeñ ca cati làmmiñam wa waxtu wu jëf jeexee jëf jooju waxtu wu tàbbee ci turu boromam di zikkar wala muy teewlu yàlla ba wenn melokaan ñëw gaar da ngay xool xar kanamam bi ni mu leere jëbi leer nañ noonu ko sëñ Basiiru Mbàkke waxe nga xam ne day mel ne ku ab noonam doon dàq ba mu làqu ci forteresse bi nga xam ne wóor na ko ne mucc na foofu la ko turu yàlla daan yóbbu muy feeñ ci kanamam gi waxtu woo xam ne bi it nekk ni ci digg tudd yàlla dëgg-dëgg sëñ Basiiru nee na boo ko masaane jàkk da ngay sit gis kanamam gi ni muy rase di ngëbu ak di tàllalu la ko waral jeexit màgg yàlla gi li ñu tudde jalaal ak jamaal ni muy feeñe ci xol bi day yandeer ci kanam gi benn bis sëriñ Mbàkke Jaxate nee na sëñ Tubaa daf ko ne kaay wat ma nee na bis boobee ma koy wat mu nekk gaawub digg weer nee na mu wat ko ci waxtu yoor yoor te sëñ Mbàkke Jaxate nee na sëñ Tubaa mayoon na ma nee na ma foo ma soxla mën ngaa ñëw te bul yëgloo bul tàggoo san nga ne bañaax bett ma foo fu ma nekk rek sañ nga ma faa fekk sëñ Mbàkke Jaxate nee na ma jekki-jekki ne bañaax fi sëñ bi nekk nee na bisub tey maa ko wat ci yoor yoor bi muy bisub gaawu nee na bi tàkkusaan du joon ma ne bañaax fekk sëñ Tubaa ci biir kër gi buntub néeg bi mu taxaw mi ngi jël ñaari loxo mi jafandu ko ci buntub néeg bi nee na bi ma ko ne jàkk kawar gaa ngi sëq bay diri ko ci mbaggam yi mu jël loxo bi nii di ko wokk nee na maa ko wat ci yor yor bi tàkkusaan joon ma ñëw fekk kawar gi sëq ba ci mbagg yi nee na ma tiit ba sama ruu gi bëgg a tàqali koog man mu ne ma jagesil nee na ma jage si nee na mu daal di jël loxoom teg ci sama bopp raay ne ma waaw kay waaye weesuwul waaw kay de loolu lu mu doon loolu mën nga koo àtte ci xel loolu xam nga loolu lan la ci àdduna suñ borom mi ngi ki gaa yoo xam ne yii lam leen wan luy tolloog bënu pusa buñ ko feeñaloon bindee fii bàyyi lekk bàyyi naan toxu seen kër yi ñëw wër leen di yuuxu guddeeg bëccëg waaye duñ feeñal lu dul lañ leen sant ñu feeñal ko lépp lu muy teg ne bisimillahi lépp lu muy yëkkati ne bisimillahi kenn du taaj ci wetam lel boo tuddul bisimillahi mu ne la yëkkatil doo ko lalalu sa jaada wala nga sottil comme ndox wala nga defal ko dara soo newul bisimillahi mu ne la doy na jëlal yóbbu sëriñ Basiru nee na benn bis maa teew kenn nettaliwuma am jëmm joo xam ne ji daal miinu te jëflanteeg sëñ Tubaa jël aw ñam taaj ci wetu sëñ bi ah waa ji miinul sëñ bi xamul aaday sëriñ Tubaa yàggut a jëflanteeg moom nee na waa ji taaj ñam mi ne ñokket bëgg a dem sëñ Tubaa muuñ xool ko ne ko ama taalumu anna maalam yusamma llaahu alayhi fa huwa indi kalmaytati indi suma tabassama ilayhi ne ko yow xanaa xamuloo ne lépp luñ taaj ci sama kanam te waxuñu bisimilaay na nga sibe medd noonu laa ko sibe dafa mel ne medd rek loolu nekk di yar gum doon yar jëmm jooju ak xër gu mu xër ci forcé ko ci sunna waaye nag taalibe boobu bu nekkutoon jëmm ju ko jébal boppam bokk ci murit yi mu war a yar du jàmmaarloog moom kàddu yu dëgër yooyu benn bis Cheikh Sidiya mas nay jàmmanteeg sëñ Tuubaa ñaari baat ak ñett rek mu naan ko kayfal xaal arabisant yi waxee rek nit toog nga nit ñoon noonu la ñuy def sëñ bi naka jamono ji naka kër gi naka njaboot gi wax ko ñaari yoon ba ñetti yoon rek sëñ Tuubaa ne ko xaalu naa tarku maa laa yaana ne ko
nu ngeen def ni ñu def mooy lépp lu amul njariñ ñu ba ko fi rek nga xam ne moom xajul ci caaxaan xajul ci neenal waxtu xam nga na nga def jurul jeex sëñ bi kenn xamul lu mu doon bàyyi leen ko wax ci farata ji ndegam ay jullit ngeen am ngeen lu leen ñor na nga def naka kër gi naka njaboot gi naka nangam wax leen ci diine ji ngeen bokk rek wax ci yàlla rek ngeen jëriñu yéeg naaw jëm ci seen borom taalibe bi moom daf ko jébal boppam de moo waral dafa mel ne lu ko jàjj ba tey xamagoo ne lu ñu taaj ci sama kanam te tudd ñu yàlla mi ngi mel ne medd kon sàmmonte gi sàmmonte woon ak tudd su turu suñ borom ci bépp soppandiku ak bépp jëf mooy tegtal bi gën a leer ci taxaw gi mu taxawi woon sunna bismillahi rahmaani rahim nekk di lu ñu aadaal ci bépp yëngutoom ak bépp dalam sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu Buxaari nettali tàmbale isa tej na xal laylu fa kafoo sibyaanakum bu ngeen demee ba guddi gi kukk bu leen bàyyee di seeni xale ñuy taxawaalu ci mbedd yekk wadd na ngeen fekk xale yi baag ci ne axliq baabaka waskur ismallaahi wa atfi misbaahaka waskur ismallaahi wa awki siqaaka waskur ismallaahi wa xammir inaaka waskur ismallaahi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy tëj sa buntu neel bismillaahi booy fay sa làmp neel bismillaahi bu fekkee ne yaa ngi ub sa ndab wala ngay ub sa ndaa neel bismillaahi booy muur sa ndabal ñam neel bismillaahi looy def neel bismillaahi ñàkk wax bismillaahi ba ngay jógee ca sab lal donte guddi da nga ne ñokkati ci sab lal jëm ca wana nga di del siyaat neel bismillaahi ñàkk ko wax dana waral nga ñëw fekk kuyal jinne wuuf la fa loolu ko gëstu bu baax moom du la jaaxal rawatina téere Moustapha Kanjour boobu ñu koy yër digganteem ak Mouhamad Issa Dawood gis ngeen jinne jooju tuub dugg ci lislaam misaal yu bari ya mu joxe mu nekkoon di jëmm joo xam ne daf daan nattali sunna ci lu sax bokk na ci loolu taqoo gim taqoo woon wàllu ndeyjoor ndax dañ ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yujibuhu at-tayammunu fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa tahuri wa sha'nihi kullihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yéemoo ku bànneexoo woon la ku mu neexoon la lool buy solu dàll njëkk a sol dàllu ndeyjoor xam ngeen ne seytaane buñ ko dee wax mooy jinne ju tuubul bokk na li ñu leen di màndargee ak jinne yu tuub wenn dàll la ñuy sol ñoom seytaane yooyu te ci tànkub càmmooy lañ koy sol duñ ko sol ci tànkub ndeyjoor loolu war sallallahu alayhi wa sallam tere sol wenn dàll rawatina nag dàllu càmmooy nag sallallahu alayhi wa sallam bànneexu woon na lool bu dee solu dàllam njëkk a sol tànkub ndeyjoor bu dee peñewu njëkk a peñe wetuk ndeyjoor bu dee laablu njëkk a laabal wetuk ndeyjoor mbiram yépp wàllu ndeyjoor la jiitaloon Cheikh Amadou Bamba yi noonu la daan nattali sunna amul jenn jëf luy tolloog benn gendiku bu bàyyi koo ci moom wala yëngu wala dal lu dul nattale na ca jëfandikoo wàllu ndeyjoor Sëriñ Basiiru Mbàkke wax na ci Minanul Baaxil Xadim mi nee na benn bis damaa dikkal Sëriñ Tubaa fekk ci sama poos addi yaa ngi ci joo xam ne naar bu ñuy wax Momadou Fall moo ma ko jox ne ma joxaaleel ma ko sëñ bi nee na ab jàllaabi laa sol te jàllaabi bi poos bi mu am ci wetu càmmooy la ko am te jël loxoom ndeyjoor di ko dugal ca poosub càmmooy neexul nee na bi ma nee cas loxob càmmooy bi di dugal ci poosub càmmooy bi naan ko Mbàkke Momadou Fall moo la jox addi yi ji nee na Sëñ Tubaa daf maa gëdd ne ma jàkk xool ma ba ma tiit nee na ma tiit bay baji ndax ku ko rusoon laa te ku ko wegoon laa nee na mu ne ma zaata chimal càmmooy ñeme nga maa joxe càmmooy nee na ma daal di koy jàllar bi teg ko ci loxoom ndeyjoor bi nga xool nam daan jàjj ak nam daan yare amul doom amul jege ñaale amul kenn ku wàcc sunna rek mu jàjj la sëñ Basiru nee na tuuti mu seey ca jataay boobee nee na ba ma fa bàyyi ko ci laa xam ne la ma jëfandikoo ci sunna la ma ñàkk ci sunna ko gën a bari nga xool taalibe murid boobu nga xam ne xer bi daanu woon ci kër gi ci njaareem sëñ Tuubaa dana am ku ñëw gas fii benn taalibe ñëw tàmbalee gas waxul bismillaahi mu ne ko bàyyil keneen ñëw tàmbali bëgg a gas mu waxul bismillaahi mu ne ko tegal ku ñetteel ka ñëw ne bismillaahi mu ne ko gasal nga xam ne moom léppam ci ndabal sunna la koy suur rek ñaari gaa ñooñu toogoon ci barab bu dend ak moom ci këru njaareem gi di jëw rek nekk ci deru benn waaye rek moom kay ni mu doy ak waar moom daal nangam di wax rek sëñ Tuubaa jékki-jékki dégg leen rek yëngutu gaa yéen pëccët waaye nu mu def woolu yeneen i taalibe yi ñuy ñëw mu gasuloo leen foofu ba mu xóot mu ne suuf soos yi ñu tibboon di jëw suulal leen ma ko ñu tibb jël suuf soosa suul suuf su bees sañu génnee mu sant mbooloo ñu toog fa wàccee fa kaamilu alxuraan mu ne leen waaw kay waaye sëñ bi ñun murid yi ana ñun ak njàngale mooma ndax ñun banañ fi deru jàmbur yi
jëw dafa garaaw de benn bàkkaarub jëw moo gën a bon moo gën a bon fanweeri bàkkaari njaaloo fanweeri bàkkaari njaaloo nga njaaloo ko jàmbur bu ji soxna si jàmbur benn bàkkaarub jëw boo jëw waajee gën a bon fanweeri bàkkaari njaaloo yi jëw ndawalagu jàmbur waa ji moom ngay dagg di ko wanaasu gis ngeen ko xisab ba ca Jawharu Nafis kay ni ko Sëñ Tuubaa nettalee hadis ba indi ko Sëñ Tuubaa nettali ko ndaxam ndaw si koddaayam li dong mbiccum malaanam mee gudd moo yàq koddaayam li ak rafet li mu sol waaye séram bi la nga dong moo ko saboote sallallahu alayhi wasallam ne ko xaaxte ni ko mu xaaxte mu ne putt nekk morsob yàpp mu ne ko bu reesoon ci sa biir bi nga tàbbi sawara askanoo ci man du la teree tàbbi sawara sëñ bi ndax ñun ci dàll wu gudd wala mbub mu gudd la ñuy yem ñun kay dañuy wax loo xam ne weñ wu ca dal doy waar tor lool benn bi Sëñ Tuubaa tukki na ànd ak ay taalibe nettali naa ko ci conférence yu bare bari tànn taalibe murid yi ñu taseeg benn waay dem ba naaj wi tàng ñu taseeg keneen kooku ne leen dajewu leen ak benn waay taalibe murid bi ne ko laqinaa shakhsan aswada qasira daje nañu waaju gàtt te ñuul Sëñ Tuubaa ne ko hakaza taxtaabuuna naasa nii ngeen di jëwee nit ñi lu sa yoon ci gàttaayam bi ak ñuulaayam bi ba nga di ko wax te waa ji dana joxe exemple rek nag mandarga rek Sëñ Tuubaa ne ko wàññikul ba wax ko ne ko damaa wax ne ngaa gàtt te ñuul waaja di nal na li ba ne ko sëñ bi daw ne ko sëñ bi baal ma waaye dama ne da ngaa gàtt te ñuul mu ñëw Sëñ Tuubaa soog koo accepté mu nekk muritam ñun nag sëñ bi ñu bëgg di def lu nekk duñ ci yem ci wax sax waaye bëgg di dunde alali jàmbur ju la daganul bu ñu waxee nga bëgg ko wéer sëñ bi xanaa sëñ bi mooy sa oto mbalit booy xëpp sa poubelle booy xëpp say mbalit rek Sëñ Tuubaa du ko nangu waaw sëñ bi comme ndegam laaj yi xaw naa bari seen exposé bi li ci desoon de moom neexoon na lool te xaw a te bari wutoon nag waaye neexoon na lool waaye ndegam laaj yi dafa bari te laaj yi ñu ko laaj tamit seen yittey bopp lañ am ba tax leen a ñëw dafa mel ne mooy ëpp solo nag sëriñ Mor Dieng may laaj jigéen ju am borom kër di sëy ci kër gi may laaj ba xam mën naa dem cib sëriñ jébbalu wala déet bu gisee sëriñ bu mat sëriñ sëriñ bu mat sëriñ fan am na sëriñ ba noppi ku koy matati sëriñ jébbalu na ba joxe boppam kooku ay sëriñam am na yeneen question jébbalu na ba joxe boppam ki muy sëyal mooy sëriñam na bàyyi sëriñam moom wutib sëriñam moom mi moo amagut sëriñ moom am na sëriñ ba noppi boo demee ba sa borom kër boobu doyatu la sëriñ nag boo demee ba doyatu la sëriñ da ngeen di tàqalikoo nga dem wuti jeneen jëkkër ju la matub sëriñ waaye di sëy ci ron waa ji ba noppi di riisoo jeeg geneen góor loolu xanaa yow fekkee jàng nga addis yi ni lislaam fiire ci jigéen kay ci kudul borom këram rek nga war a xellu dafa am nag ay cas yoo xam ne ay cas exceptionnel lañ kenn du ci sukkandiku gis nga ay cas exceptionnel kenn du ci sukkandiku att ci diine tamaaman loolu dinaa koy faral di wax lu bari mbir yoo xam ne dañ koo seppi fegg ko fee kenn du ko jël sukkandiku ci atte ci sharia de déedéet jigéen ab jullit la borom këram bi nekk jullit di woor di génnee asaka te jaamu yàlla di gëstu diineem lam man na jébbalu ci sëriñam boobu mu jàngal ko diineem ñu àndandoo di ay jàmbur yu sell alxuraan ne woon waxar na fi buyutikunna sax leen ci seen néeg yi nga am beneen borom kër toujours nga bàyyi fi sa borom kër bi naan ko maa ngi ziyaare ji sama sëriñ ziyaare ji sëriñ alxuraan ne wala leen sax leen ci seen kër yi toog leen ci seen néeg yi sa borom kër boobu yi na doon sëb sëriñ xanaa lenn fenn dong la sharia di maye ngay génn jigéen moom dafa am yoo xam ne moom waru garam la moom moo ko moom maanaam nga jàngal ko diineem moom farata la ju tege ci saw loos bu fekkee mënoo koo jàngal diineem nga wutali ko ku koy jàngal si wutal ko jàngalekat bu jigéen bu ñëw di ko jàngal si ci kër gi bu fekkee ne nag mënoo koo jàngal te mënoo ko wutal ku ko jàngal su boobaa lay am sañ-sañam nag dem seeti ku ko jàngal waaye boobu it na seeti jàngalekat bu jigéen de wala bu ko kenn di jàngal bu dee góor nag bu ñëwee na doon ci bayal bu na doon fu ñëpp daje alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla moo gën a xam de laa yaxlu wanna rajulun bi imra'atin illa wa sheytaanu wa yakunu sheytaanu saalisun maahuma aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam góor du wéet ak jigéen mukk lu dul seytaane ñëw na ñetteel leen su fekkee du sa borom kër jigéen daal na jébbalu ci borom këram bàyyi borom këram dem jébbalu ju feneen mu porox ndollu ca
waaw moom bu sëriñam ne ñun waa Daaru Xuddoos lañ moom it mu ne ñun waa Daaru Xuddoos lañ bu ne waa Njenne Lagan lañ mu ne warin waa Njenne Lagan la moom dañ koy yóbbaale de ah arijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddallahu baadum ala baadin wa bima anfaqu min amwali fa saalihaatu xaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafisallaahu góor ñi alxuraan nee na góor ñi ñooy superviser jigéen ñi lu ko waral bima faddalallaahu kooku mooy première vertu bu yàlla defal góor ci kaw jigéen te amul cause amul sabab yàllaa ko def ci coobe waaye ñaareel bi mooy wa bima anfaqu min ba ngeen di ànd yow góor gi yow laa sant nga gàddu fere yi yaay joxe can yaay wuti kër gu ngeen dëkk yaay gàddu dépasse yaay dundal yaay wodd kon yaa war a superviser ku la xañ kàddu agressé na la nga ne da ngay laaj wa baadu li taxiiri lil awqaati xat jaroo iblis wal afadi xanaa yaa ngi ci ilhamu salaam waa xanaa nañ tontu tuuti rek xam taaj yi dafa xaw a bari te tontu nañ la benn laaj nga ne taraaxu yastaxilu lil xutaami xataa yëfootal waxtu bi tamaami wala tasunu annahu mulooku bal inama kulluhum soxlooku xam nga xasida googu Sëñ Tuubaa daf ci définir négatif bi nga xam ne mi ngi ci gëm tubaab ak nasaraan ak topp leen ak roy leen wala nga favoriser leen wala nga teg leen fenn ndax ñoom duñu dara walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminina teraanga moom yàlla dong nga ko yor akub yonentam ak ku gëmul teddoo doo dara loo bari àdduna matériel bu àndut ak ruu rek mooy li Usaama Ben Laden wax waa Amérique yi ci fan yi ci seenu jazira boobu nee na Sëñ Tuubaa da wax ci bayit bi ne am na ci jëmm ñoo xam ne ci yeexe waxtu jaamu yàlla ci la leen iblis xëcce iblis miy boromi gàkk ñooñu lan moo leen gàllankoor fàggu soxla woo pañatum àdduna mii moo leen gàllankoor ba ñuy faat waxtu yàlla wi julli day jot ñu nekk ci bitig ba naan client yaa ngi fi man kat du ma mën a dagg waxtu wi nekk di wut bénéfice ba waxtu julli wi jàll def nga lu xaraam isa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fas aw ila zikrillahi wa zarol bay'a loolu alxuraan dafa tudd bisub àjjuma foofu waaye waxtu julli yépp mu ne Sëñ Tuubaa mu ne bu leen foog ne nasaraan yi ngeen gis ci àdduna ak seen alale àdduna ji li muy bari bari bu leen foog ne ay buur lañ de déedéet ñu manqué lañ ñu dese lañ ñu tekkiwul dara wa minhum man xaroo nasara bi wasfihim hatal fu adu haara taraawu xay suma salaatu taxduru mustajilan ka misli diikan yan xaru boobu tamit day baaxul Sëñ Tuubaa mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne nasaraan yi dañ leen a war ba seeni xol gëlëm am na ci ñooñu nasaraan yi war ñoo xam ne ñi bu julli teewee dañuy mel ne séq guy cof rek maanaam fu ñuy rukkoo doo yëg ne ñu ngi rukkoo dañuy mel ne rek sëñ bi looy taw yi di sànni rek kamis li dikkeen yan xaru nit ki séq guy cof la Sëñ Tuubaa wax séq guy cof xam nga ne moom day gaaw cofet Sëñ Tuubaa nee na am na ci ñoom noonu la ñuy jullee noonu na ku ko jullee ba noppi bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam wax ne dañuy taxañ sa julli gi ni ko xër mu dal ci sa kanam gi waaw maa ngi ñaan yàlla guddal saw fan sayxul murabbi nan la war a taxawee ci taalibe yi murid saadix nan la war a taxawee ci sëriñ bi wasalaam ñaari laaj yu am solo la sayxul murabbi nan la war a taxawee ci taalibe bi mooy na ko aar ci yàqu-yàqu yi jamono bu fekkee yàqu-yàqu ci moom na ko fóot ci yàqu-yàqu yi ba mu génn bu yàqu-yàqu yi génnee na ko protéger ba yàqu-yàqu bi du dellu si loolu mooy ñaar yi sayxu tarbiya war a taxawe taalibe bi nga xam ne bii jébal na ko boppam sayxu tarbiya nag mooy kan lu caagéenu yaay ni toog ba yàgg rek nga ne man sayxu tarbiya laa ñu ne waa ji ma dégg fan yii ci ajuma yi weesu ci benn rajo mu ne moom suufi la sayxu tarbiya laa doo toog ba yàgg rek nga ne man sayxu tarbiya laa dafa am ay mandarga ay critères yu ñu indi yu war a daje ci yow lan boo nee jàkk taalibe bi na nga xam ban feebaru xol la yor ni la docteur bi tege appareil rek appareil bi man ko ne da ngaa yore da ngaa nekk diabétique wala da ngaa yor feebar nangam feebar boo da ngaa yor am ay arrêt cardiaque mi ngi lay waaj wala da ngaa yor tension wala nangam feebar boo mën a yor bu la tegee appareil bi xam ko sayxu tarbiya it dafa am appareil baatinam boo ñëwee bu la ko dëppee rek xam ban feebaru xol nga yor xam nan lay def ba nga tàggoog feebar bi xam nan la lay protéger ba feebar bi dootul ñëwati jàngal xikma ndegam sayxu tarbiya rek nga laaj ma bañ koo romb noonu la Sëñ Tuubaa joxe sayxu tarbiya léegi murid saadiq bi nan la war a taxawee ci sëriñ bi xanaa mooy topp rek
bum ne bi ma bum ne li ma Cheikh Abdou Wahab Charani wax na ci almisaanul kubra nee na taalibe bi waxtu wu ne bi ma wala li ma su yeboo bàyyi te xam ne yàqule na bu nee pourquoi wala lu tax sëñ bi lii daal nu mu mën a amee wala sëñ bi lu tax bu ko waxee rek yàqule na kenn forcé wu la woon pour nga jébbalu si yow yaa toog ba gis ne mat dalab sëriñ nga yow jébbalu bi nga jébbaloo moom gis nga lima ak bi ma moom sànni ko fële moom kay wammatu rek da ngay mel ni gëléem gu ñu bënn bakkanam rek roof ci buum nag wammatu rek nag yow kay if al fam tasalta laa taf al faj tanabta mooy sa xaal defal nga jëf bàyyil nga bàyyi rek sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw fa ixtiraar asidqu fii mahabbati cheikhi abad da nga koy bëgg mbëggeel goo xam ne moo lay gënal lu dul moom day mel ne da ngay noyyi mu lay xeeñ day mel ne da ngay làmb di ko daj da ngay mel ne da nga koy xool di ko imaginer ci sa bët yi donte jiitu na la barzaq ngay jëfe ndigalam faw su moom tisaalu amri yi xay su waram wa tarku li ixtiraadi mutlaqan doo gàllankoor sëriñ bi ci lenn doonte lii mu la wax lu nëbbu la loo xam ne sa bët àggu ca sa xam-xam àggu ca na nga gëm ne nelaw yi sëriñ bi moo gën sa jaamu yàlla njuumteem moo gën sa dëgg fii gëmi woonee sëriñ bi doo jëriñu ci moom bu sëriñ bi ne bu tëddoon tey di nelaw ngay julli nga noppi ne man maa ngi julli sëñ bii nelaw nga foog ne sa julli gi soo yeboo xaaj ci te xam ne dootoo jëriñu nelawam yaa gën fopp sa julli gi yow yaa ngi julli waaye yaa ngi fees dell ak feebari xol moom nag dafa jaamu yàlla ba sonn set wecc ci baatin te ba muy nelaw xolam baa ngay riir di traversé aaya alquran yi naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xal bi yu dabbiru aayam tuurisul hikama kooku ay nelawam dafa yem ak sa junni rakk yoo julli wa tarku l ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatina li wa maa salabu l ixtiyaari soo nekk ci kanamu sëñ bi kal mayti bayna yadday xaasilihi néew bi tëdd ci kanam ko sang xam nga ne ab néew dina njëkk la raxas bopp wala njëkk a raxas tànk wala defee nal moom dafa tëdd rek fu ñu ko jëmee baax na melokaan mi néew bi mel ci kanam ko koy sang noonu ngay mel ci kanamu sëriñ bi kon ci ab gàttal waaw Saliou Sow nun soppe sëriñ Sam Mbaye noo lay nuyu di laaj aaya bii nga xam ne yaa ak sëriñ Sam da ngeen koy faral di ubbee seen waxtaan doon ci sàkku ak leeral yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wa taqullaha waaw aaya la ju mën a jàjj aji gëm aaya la ju mën a tiitlaate aaya la joo xam ne doo jàng lu bare boo nee bëreet ci bopp aaya ji fa muy jeexee rek lépp lu lay tiital la ak lu lay jàjj suñ borom nee na yéen gaa ñi gëm la ñu gëm lu dëgg-dëggi gëm na ngeen wattandiku yàlla te moytu seen borom te ragal yàlla dëgg-dëgg ragal waaye bakkan bu nekk na teg bëtam de na teg bëti xelam yépp ci la muy jiital kërug ëllëg mu di ko xaar ca paxum bàmmeel ragal leen yàlla ndax suñ borom ku dañ kumpale li ngeen di def lu ngeen def mi ngi ci teg bëtam dara ump ko gis nga ni ngay xoolee waa ji xam ne kii mbub mu verte la sol wala kii mbub mu xonq liy rocc sa xol bi noonu la ko yàlla di gisee mooral bu ñu dee wax ragal yàlla ay daraja la rus yàlla it ay daraja la su ngeen gisee sëñ Tuubaa ba ni mu fiy jógee di jàppe boppam jëfkatu bàkkaar xamuloo lam jàppee bàkkaar xoolal bi ma ne yaqulu ahmadul mbakiyul musnibu waaye xam nga ki ne kay lam yemil kalkali li gayri ilaahi sama xol bi du jeng jëm ci lu dul yàlla ki ne xawaa naan taxaalil xaqi wal xaqu diinu naa kooku sëñ bi toog ba yàgg mu xam ne nit la dellu si jël ñam di def ci gémmiñ ci ñamam instant yooyu muy jël ñetti baaraam yooyu def gémmiñ ci ñamam rek bàkkaar la ko jàppe ndax nee na loolu du teggin ak alxadaratu samadaaniya ba ndax yàlla moom du lekk du naan nelaw yeewu sax dañuy mujj jàppe ko bàkkaar xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin yooyu mooy xeeti bàkkaar yi nga xam ne gis nga sëñ Tuubaa di ko faral di tuub alxuraan ne yéen gaañoo ñu gëm yàlla bu leen mel mukk na nga xam ne ña fàtte yàlla mel nan ko xam nga ne sëñ bi mu kàllafu magum jëm ñu wër ko di tëgg muy wadd di dal fu nekk mu sànni fa cër sëñ bi xam nga ne kooku tekkeetul dara fàtte na valooru nit fàtte valooru doomu aadama fàtte yàlla la njëkk a fàtte malaayika yi nekk ci kaw mbagam yi di bind sëñ bi nit du fecc kuy fecc rek da ngaa dof bi ngay fecc dof doo ngay fecc sëñ bi fecc moom nit du ko def fàtte yàlla fàtte malaayika xanaa boo rusul yàlla sax nga rus malaayika yi nga gëm nañ ngi ci sa mbagg yi nga ànd nag malaayika di jaayu di wadd di dal wala mu kàlloo fu magum jëmm weex tàll bee jaaw sol ab kiloot ay poojam nekk ci bitti muy jaagar-jaagari ca digg mbedd ya nasoo laa fa an seemoo an fu soo
dañoo fàtte yàlla fàtte loo doon valeur bi doomu aadama war a jox boppam honneur bi war a nit am boo fàtte yàlla rek yàlla fàtte loolu honneur bi nga war a jox sa bopp da ngay nekk di fecc ka taxawaaloo ko dem ca baar yaaka PMI yaag loterie ya dootoo xamatoo ko yàlla fàtte loola koo waroon a doon yowit laa yastawi ashaabul naari wa ashaabul janna suñ borom nee na ku yàlla fàttaloo boppam nag tàbbi nga ca kàccoor ya waa ajjana ak waa sawara du ñu yem mukk waa ajjana ñoom ñooy way texe ya waaw salaamaaleykum yow sëriñ Saliou Sow man Murid Fall maa lay nuyu di ñaan ci barke borom Touba mu guddal saw fan yàlla defal ñu ko defal ko mbooloo mi fi teew ak bépp jullit waral la waaw amma ba'du dama doon sàkko ak leeral ci bayit yii kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim uzhiru nuska nee na aji wattu ji di yàlla aji protéger ji di yàlla ki nga xam ne moo ma fegal mboolem noon yi wammatal na ma ay soppe yoo xam ne ci ñoom laay feeñale kàttanug jaamu yàlla bihim uzhiru nuska dafay am barab yoo xam ne yii baatum nusuk su fekkee ne da ngaa dem ba Makka am na ca waxtu yoo xam ne nusuk foofa ren di am hët yu rek lay tekki waaye jaamu yàlla gu sell tamaaman rek Cheikh Ahmadou Bamba nee na yàlla womatal na ma soppi yoo xam ne ci ñoom laay feeñale jaamu yàlla gu sell gu taaru gu rafet gu màgg loolu kay ñun ñëpp gis nañ ko xoolal ñi ko topp rek ñaata at la ko Cheikh Ibrahima Fall tarbiyewu mujj toog ci pilyaanam di xettali taalibeem bu nar a lab ci géejug Ndar ga ñaata at la ko maam Cerno topp bi mu ñibbisee ci géej gi nee na fu ma mas a kabare julli Cerno ma li xaamal te mosu koo nett ñaata at la ko sëriñ Adama Gueye tarbiyewu sëriñ Adama Gueye Samba Laobé Fall mi mujjoon nekk damelu Kayar bañ ko follee dañ ko ne bis boo demee ci Cheikh Adama Gueye bu la nee nga faluwaat mu ñëw mu ne ko aha mu ne ko waaw mu ne ko demal tibb suufas Kajoor indil ma mu indi suufas Kajoor indil ko mu ne ko fanaan mu xëy rek mu ne ko dellul sa tarjeew bil imaara boo delloo ñu falaat la mu àgg Ndar tubaab yi ne ko yow lañ doon xaar falaat nañ la Kajoor ñu ñëw ci sëñ Adama Gueye ne ko waaw yow noo def ba am lii mu ne damaa xaar ba njël jot rek ma taaj suufas Kajoor ci sama kanam ma ne yow sëñ Tuubaa yàlla dénk na la kaw ak suuf doy woo dara Kajoor delloo ko kii nee na sama dogu ci laa xam ne bu demee bàttinu sëñ Tuubaa delloo ko Kajoor soo jàngee téere sëñ Basiiru Mbàkke bi fekk ko ci wali xaada ahbaab bi uzhiru nuska jëmm ji tax ngeen taxawal guddi gi bokk na ci yooyu bokk na ci ñi su soppe yi suñ borom feeñal kàttanu jaamu yàlla daam sëy mii sëñ Ablaye Diop doon tudd wax na ne benn bis dem na seen dëkk wàññeeku jaar Louga ziyaare sëñ Saam ci kër googu ci jumaa ji nee na ba waxtu reer jotee mu ne indi leer reer ñu indi reer mu ne daam sëy xanaa ma gungee la tey waaye man de juróom-ñetti at a ngi de ba ma bàyyi reer guddeeg léegi njabootam yi koo ci xool rek wali xaada ahbaabam bihim uzhiru nuska xoolal teggin yi taalibe murid yi yor taalibe murid bu tey bu gàmmu ñëwee captel rajo yi rek kay wax ci yonent bi jarta xamee murid la wala du murid bu dee murid rek kenn na muy tudd ya muy tudd ci yonent bi ngay xam ne murid la bu dul ab murid ya muy tudd ci yonent bi ko waaye juróom moo lay xamal ne du murid ba mu juddoog ba mu nangameeg di wax yoo xam ne kenn ñi mu ko wax di wax fang jaar ci ba mu deewee nangam wali xaada ahbaab foo ko xool da nga ko gis murid yi naan sang bi yaaram bi ba mu feeñee ba mu ganee jamono àdduna ba mu làqoo ba mu nelawee yooyu mooy wax yu tedd Sëñ Tuubaa ko fi indi ñii naan ba mu juddoo ba mu deewee ba mu nangam foo xool gis ko foo lamb rek daj ko wali xaada ahbaab bi mu usiru nuska moom bayal boo xool rek da nga ko gis fi sattal ma jàllar rek waaw Seydina Aliyun moom ñuy wax karamallaahu wajhahu salaamaaleykum wa barakaatu Sëriñ Saliou man Ibrahima Ndaw di sopp Sëriñ Sam Mbay maa ngi laaj lu tax saxaaba yi kuñ ci tudd wax alayhi salaatu wassalaam est-ce que noonu la demee
sahaaba yi radiyallahu taala anhum yonent yi la ñuy wax alayhim salaatu wasalaam. Seydina Aliyun moom te kooku nekkul suñu aada ñun waa sunna waa chia yi lañ téere chia yi moom fu ñu tudde Seydina Aliyun moom alayhi salaam lañ cey teg loolu nag chia yi ak seen gis-gisin waaye ñun ahlu sunnati ak suñu gis-gis bul fàtte nag ne ahlu sunnati ak ahlu chia bari na ay barab yu ñu waroo de te waro yu garaaw sax nag waro yi nga xam ne nekkul ci furuu yi waaye ci ummahaat yi la ci ndeyi diina ji nga xam ne ci aqida ci pas-pas bi gën a garaaw ahlu sunnati dañ fee waroo ci place yu baree bari ak waa chia yi ndax aqida yi ngay war a fas bu ñu la ko dee jàngal balay jeex danañ la jàngal saxaaba yi rawatina Aboubacar Omar Ousmane Ali noonu ñu leen tartibe foofa nag am nañ fa waroo gu metti kuréel yi chia yi nga yi gën a légère pas-pas sax laa wax waaye waxuma ñi nga xam ne daanaka ya ñuy wax kenn mënu koo dégg xam nga ne ñi nga xam ne ay xuraabi yoon la ñi tuddee xuraabiya ñoom àgg nañ ci nee nañ Jibril ci àll yu la ko yàlla yebaloon mu juum dem jox prophétie bi Muhammad ñu ne leen waaw loolu nu mën a demee ñu ne ni baaxañ nuroog moroom ji ne la àll yu nuroog yonante moo waral Jibril xàmmeewu leen juum xam nga ne yooyu sëñ bi yooyu mënee su ko toloore nag xanaa bu ñu dajee daal ya ñu dëppoo ñu waxtaan ci ya ñu waroo moom ñu bañ caa wax rek waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu man sëriñ bi man Abdoulaat Sànqe maa lay laaj doomu aadama yu bare daje boole sëriñ bi ak lislaam dañuy nekk ci li leen neex te naan sëriñ bi maanaam ñu dajale seen alal def ab daje tudde ko sëriñ bi te nekk ci li leen neex bi nga nee nekk ci li leen neex kay la fa sëriñ bi noppee nekk ku jaamuwul bakkanam ndax dees na jaamu sa bakkan di ànd ak moom Abu Yazid al Bustami nee na suñ borom daf ma ne bëgg ngaa ñëw fi man ma ne ko waaw mu ne ma bàyyil sa bakkante ñëw bàyyil foofu sa bakkante kaay masala mu gàtt ngi noonu bakkan moom du dem ci yàlla Sëñ Tuubaa jàngal xikma bi nee na bi ma daataan dem ci géej gi damaa waxtaan ak bakkan ne ma yii man nu xalaatuma dem ci géej gi nañ toog géej gi moom du jàmm Sëñ Tuubaa nee na ma bàyyi fa bakkan laaj xel ne ma xel ak ruulaa laaj mu ne ma nañ dem buñ demee ñun ak yow daañ tedd bakkan moomu mooy toskare bàyyi bul diglu mukk bakkan nañ dem Sëñ Tuubaa nee na ma ànd ak ruu bàyyi bakkan li mu wax waaye ba mu delsee foog naa la mu bëggoon lépp am na ko maanaam daje ngir sëñ bi di nekk ci lu la neex moom du jàmm de nga demoon daje ngir àdduna sax te nekk ci li la neex moo tane waaye li gën a garaaw mooy jël sa mbalaan bind ci sëñ bi ba noppi nekk ci biir mbalaan ma lu dul sëñ bi kooku day alake de rawati nag nekk ci sa bakkan nag li la neex ba noppi nag di woote ak wilaaya ak pal gu la sëñ bi fal far nag li gën a garaaw mooy wooteeg wilaaya woote ndombal tànk sa digganteeg sa borom te amoo dara la gënu koo garaaw Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan bi nee na bokk na ci yii sabab alkande bokk na ci di woote wilaaya te amoo wilaaya moom nee nañ képp ku woote ne am nga benn maqaama benn wilaaya te amoo ko lu nekk la suñ borom di maslaa ba mu des loolu ku ko woote ku nekk bala ngaa faatu yàlla toroxal la ci àdduna loolu moom jàngal téere tasawuf yi wax nañ ko ak tamit nit ku yàlla jox cëram nga weddi ko bis boo jaamu woon yàlla ba àgg ca maqaama moom it yàlla dana la mbugale xañ la ko ngir weddi ga nga ko weddi woon moo doon weddi gu bari wóorul waaw bismillah waaw naafile yi ñuy def di julli ay ñeenti rakka ak ñetti rakka ñu ne yonante bi fukki rakka ak benn rek la daan def wala fukki rakka ak ñaar ñenn ñi daal jàpp na loolu biddaa la. waa léegi balaa ñuy agsi foofu est-ce que li mu naafile yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan naafila fuqahaa yi dëppoo nañ ci déedéet dëppoowuñ ci jàngkat yaa ngi fi téere fiqi ñii nee nañ am na ñu ne ñaar fukki rakka ñii ne fanweeri rakka ak juróom-benn am na téere bu su ndaw soo xam ne si waa ji tafsir borom safwatu tafasir nu mu tuddati Muhammad Ali Saboni moo ko taalif tudd ko alhadyu nabawi yu saxi fii salaati tarawih téere su ndaw la na nga ko wut
lu war a mat fukki wax daanaka ma nga fa imaamu Shafii la mu wax Malik la mu wax la keneen wax kenn bokk ci sa morom sallallahu alayhi wa sallam ñaata rakk la daan naafila ci weeru koor ak lu dul weeru koor xanaa beneen hadis bi soxna Aïcha wax rek ne fukki rakk ak ñaar moom daan na ko def ci weeru koor ak lu dul weeru koor loolu jar na wax la mais yeneen i wax nga fa gis nga nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def nag ku koy wax kenn gënu laa dëgër fi ndax kiy wax loolu moo gis yonent bi est-ce que saxaaba yi lañ xamoon lépp mi ngi ci téere yi est-ce que ñu doon bind ci saxaaba jële ci saxaaba yi lañ xamoon lépp lañ bindoon lépp génn na ci seen téere yi ñuy jàngal téere bu tudd Fadailul Muwatta téere bu lay wax ngëneelu téere imam Malik bi ñuy wax Muwatta Malik la mu toxalee ba bind ko daanaka Muwatta mutul sulus ba mutul ceer ba lam fa bàyyi te Malik daan na toog tiim Muwatta ba yàgg am hadis bu muy xool Malik daan na toog tiim Muwatta di xool benn hadis di ko settantal ba yàgg mu noppee dal xelam mu xoos hadis am na hadis yu baree bari yoo xam ne gisuñu ko jànguñu ko te sallallahu alayhi wa sallam wax ko waxoon naa la ci biir conférence bi ne la Abdourahmane Suyuti nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ko juróom-ñeent fukki yoon naan ko hadis sàngam nee nañ waxuma ko te maa ko wax hadis sàngam nee nañ maa ko wax waxuma ko ñaata yoon nga gis ci mbindum sëñ Tuubaa naan la awsaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxaale li yaa Ahmad uusiyaka bi kaza wa kaza yonent bi dikkal na ma nee na ma yow Ahmadou Bamba maa ngi lay dénk nangam ak nangam gis nga dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju mu wax nit gannaaw ba mu fi bàyyi ko kooku moom lu walaabal la ci moom du ko jël nag def ko mu nekk charia boo xam ne bii da koy saytare ci kaw ñëpp waaye ku ko gëm ku nekk sañ na la koo jox ñaata jëmm la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ginnaaw gi jox leen ay commandement sant leen ay jëf te ñemeetuñ koo bàyyi ma dégg fan yee benn waay buñ teg ab kasetam ci benn rajo mu naan sëriñ si yi ñuy wax seen taalibe yi ay ndax la ay gént lañ leen di nettali ma ne ko gént ku ko weddi yéefar nga sallallahu alayhi wasallam wax lu mu wax ar ruya sadiqa min rajuli salih juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa gént gu dëgg bàyyi koo ci waaju baax boo jëloon la prophétie séddale ko mu nekk 46 mocce gént gu dëgg gu bàyyi koo ci waaju baax benn mocce la bu bokk ci prophétie ku gëm yàlla ku nekk te dëggal sa ngëm am na lu bokk ci nubuwa luy sëb cër lu lay dikkal jàngal awaariful maarif bu imam Suhrawardi saxaaba bi nu mu tuddati Seydina Saabit ibnu Xays mooy saxaaba bu xaw nga xam ne njoole wutoon noonu mbaa duma tàbbi ci la sëñ Tuubaa doon tere taalibe ba Saabit ibnu Xays dafa dem xare faatu bi mu faatoo kenn ci saxaaba yi gént gis ko mu ne ko waxal Xaalid ibnul Walid ne ko bi ma faatoo diw sàngam ñëw na summi na mbubb ma soloon diw sàngam ma nga ci gétt sàngam di yafal aw fasam te faatu na ba noppi waa ji gént gis li mu wax ko Xaalid ràmbal aw fasam fekk waa ji yore mbubb ma nekk ca gàmb ba di yafal aw fasam mu ne ko waxal Aboubacar ne ko amee naa bor sàngam ak sàngam na ma ko fayal Aboubacar laaj kooku mu ne ko wax na dëgg te kooku daa faatu ba noppi Aboubacar si jëmm ji soog koo gént mu yebal ko ci Aboubacar ak Seydina Xaalid ibnul Walid ku gëm ku weddi gént weddi nga lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu njëkk Jibril di ko dikkal ana lim daan xam nu mu ko daan xamee te jàngal téere siire moom la Alaaji Malik Si di wax ci Xilaasu Zahab bi mu naan nu mu ko waxee ba naan kan filaaxi sub ilam yanami gént goo xam ne day mel ne tojtal fajar te nelawut ma ne sëñ bi laa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala an laa ta'dilu i'dilu gis nga bëgg a daaneel ay tarixa ak dal ci kaw yi sëriñ moom la tax nga weddi diine te yëgoo ko gaa yu bare bare yu coow fii di attaque dañ ñi ngi weddi lislaam bu baax a baax ñi ngi yàq seen ngëm te yëguñu ko bëgg a daaneel ay tarixa ak contre ay sëriñ jarut a wax loo xam ne yaa ngi weddi alxuraan di weddi diine mu ne sëriñ yow sëriñ bi maa lay nuyu lu bari lool waaw te di les weeru koor gi gannaaw loolu nag ma doon laaj ba xam nit bu fi waajuram jógee te sàgganoon ci julli ndax doomam mën na koo jullil saa bu jullee farataam julliwaale ko farata li ci des mooy jamu tuñ dafa xaraam bu fekkee dafa xaraam jam siiñ nag
waaw nit ki nga xam ne waajuram dafa sàgganoon amee ay bori julli ndax mën nga koo julli waaleel waaw ndax bu amee woon borub jàmbur ci alal da nga ko fay ba waa ji ñëw ci sallallahu alayhi wasallam laaj ko loolu la ko tontu dafa ko ne sama waajur dafa amee woon ay bori jaamu yàlla ndax mën naa ko fayal mu ne ko ndax bu amee woon borub alal da nga ko fayal mu ne ko waaw mu ne ko wa haqqulaahi wa daynullaahi ahaqqu an yuqdaa ne ko borub yàlla moo gën a yeyoo ñu fay ko kon xanaa leer na sa waajur moom bu faatoo moom bu sàgganoon ak bu sàgganul yëpp bul ko fàtte de donte dafa farlu ci jaamu yàlla ndax soxla na la lool sa jaamu yàlla sa ñaan te sa ñaan yàlla du ko delloo ci moom gis ngeen julli googu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ñëw na tamit ci Xuutul Xuluub bu Abu Taalib al-Makki bi wax nañ ko ci waxtaan yu bari àllarba ci guddi maanaam guddi gi alxames mooy àllarba ci guddi nga julli ñaari rakka bu nekk nga jàng ci Fatiha ak Lixlaas ak Falaq ak Naas saar wu ci nekk nga jàng ko juróomi yoon boo noppee nga def astaghfirullah fukk ak juróom def salaatu ala nabi fukk ak juróom yéene ko sa ñaari wayjur Sëñ Tuubaa nee na tabrarhuma bi kulli ma alayka bépp àq boo xam ne amee loon nga leen ko sippi nga ko fay nga leen ko waaw. bisimilah sëñ Saliou asalaamaaleykum. waaw ñoo ngi leen di nuyu ku nekk trop sax di leen siyaare. man Cheikh ñoo bokk soppante. tubaarkalla yi nekk fële ci Mbour. am benn laaj ma doon laaj war na yitteel ñu bari ci mbooloo mi. maanaam loolu ñuy wax ab sëy buñ koy tàgg. damay gis ñu bari buñ nekk mais doo ko fekkee. waaw léegi nag buñ noppee ñu def xutba. xutba bi ñu def dañuy wax ni bisimilah yaa ngi fan si tàmbali ko nga sama ba ci ay ma doon laaj nag ndax loolu day lu ñuy ñaanal nit ñi ci seenu sëy wala day loo xam dañoo war na toog ñoom ñaar ñu xutba leen ko ñu xam lan léegi asalaamaaleykum. waaw gis nga sëy moom lu simple la yi ci des yëpp ay complément la nikaaha illa bi waliyin wa shaahiday adlin wa sadaqin téere yi fiq yëpp boo dem ci Cheikh Khalil ak ñoom Risaala ak téere yi fiq boo dem ñetti charte yooyu gis nga ijaab ab xabool saa su amee dama laa bëgg nga ne kenn bëgg naa la way jur am mooy kilifa moom wali yu moom way jur wii wala kam ko wakiil wala ku amul kilifa buur nekk sa kilifa na nekk kilifa rek bëggante proposition ak accord am na kilifa gu mayee am na ñaari seede am na ak can am na sëy ba dog na li des nag léegi xam nga lu mu dañuy barkeelu jullit nag faaw muy ñaan di barkeelu rawatina alxuraan te aaye alxuraan jooju boo ko seetloo dafa composé lu aju ci biir secret sëy sëy ndax suñ borom mi ñuy xamal ne góor ak jigéen yépp ci benn bakkan la leen sàkk génnee ci ay way dencante ay peer ak sax du caageenu ñëpp sax ci aaya jooju la ñuy yem am na téere yoo xam ne da nga ca fekk dañuy indi addis boobu tàmbalee inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa akhirih am na ñoo xam ne duñ jëm ci aaya jooju aaya ja ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan danañ ko ci indi yuslih lakum a'malakum moom boo xamee ni bii yow bëggoon nga soxna see moom it bëgg na la baay bi kilifa yëpp dëppoo nañ ci may la ko ñu laaj la can nga joxe ndaw si sa soxna la léegi faw nag léegi bala ngeen di mën a jege yonte rek ñaari seede am lu mu néew ñaari seede xam nga lan lañ jublu ci lislaam jublu ci seede yi maanaam ndaw si képp ku ci sa xel nekkoon nga dégg ne bu fa kenn jegeete mayee nañ ko bu doxee ci mbedd kenn dootu ko ñemee woo dañ naan bàyyil soxna si jàmbur la te buñ ko siiwalul nag loolu du am waaye wàllu jigéen ji rek la de góor de moom bu fekkee ne benn la moom loolu du tëj buntam dajee doxee ci mbedd yi du tere jigéen ju bëggoon mu denc ko it nag sañ na ko wax ne ko bëgg naa nga jox ma sama bopp waaw ñun nañ mottali kii laaju ñaareelam mu ne ndax day laaj jamutuñ dafa xaraam wala xaraamul buñ sukkandikoo ci hadiis bi sallallahu alayhi wasallam wax xaraam na waaye bu amul sabab lépp lu am sabab nag sharia ubbi bunt
wa maa ja'ala alaykum fi diini min harajin suñ borom deful diine ji mu nekk lu compliqué tëj la ci ruq rek foo nekk ba xat ci biir l'islam rek mu ubbil la fenêtre boo jaar su fekkee ne kii dafa am feebaru tuñ yuy xasan di metti wala ñu ne la docteur yi ne la deret ju bari ju ci nekk faaw nga génnee deret ji jamu niñ ma ko waxee ci ñi ko xam nee nañ jamu juñ jëlee pémpi boobu ak kii di ko gàjji nee nañ dana génnee deret ju dee ji fi nekkoon bu fekkee ne looloo tax kooku jam ay tuñam su boobaa dagan na su fekkee ne ñuulal tuñ yi kese rek dafa xees bëgg tuñ mu ñuul rek ngir jommal nit ñi su boobaa xaraam na siiñ mi tamit su fekkee ne wax nañ ma ko nee nañ dafa am si borom siiñ yoo xam ne day xasan am deret ju dee ji ci nekk nga xam ne buñ ko gëjee jam rek daf leen di sonal lool faaw ñu jam ko def ci pémpi boobu bu dee loolu ba tey dagan na waaye bu fekkee ne jam sam tuñ tamit booleeg bëñ yu weex yi ànd ak tuñ mu ñuul rek koo taseel ree ko ngir seytaane nit ñi su boobaa it day xaram bu dee góor yi su boobaa day xaram bu dee jigéen day xaram sallallahu alayhi wa sallam daal li mu wax laana laahu alwaashimata wal mustawsimata dafa njëkk ne laana laahu alwaasilata wal mustawsilata wal waasimata wal mustawsilata wal naamisata wal mutanamisata ba àgg ci al muxayiraati xalqalaay muy xar sab lex fii def ci lu ñuul tuuti jigéen ñi dañuy xar seen fii def ko ñaar ngir yokk taar boobu moom xaram na moog jamu geet wala nga yor ay bëñ yu rëy dem ñu xeetal la ko ba mu def sàkkalu yàlla nga roof ci as mbëñ su tuuti su boobaa it moo ko wal mutafallijaati moo ko indi ci hadiis sëñ Musaa lay wax boobu mooy al mutafallijaati lil husni wan naamisata wal mutanamisata mooy jigéen ñi am yu ñuy diw seen bët yi daal di naa lii kat doyul daal di dem nag daal di jël lañset wat yéen ya wat ay yéen ngi rëdd ci loo xam ne day romb dem ba ca nopp ba xaraam na waxuma la rëdd gi xaraam na waaye wat gi ci boppam laa la wax ne la moo xaraam ndax jigéen moom lépp lu muy diwu ngir rafet borom këram naatal xolu borom këram li ca gën a bari loolu lañ koo accepté l'islam nangu na ko waaye nag na nekk pour borom këram de naxaar ba borom këram di waaj a ñëw ci kër gi mu waajal sol la gën a rafet dem xeeñ la gën a neex diw la gën a jekk toog di ko xaar bu ñëwee coono yi mu daj ak pënd beeg yëpp bu ko nee jàkk rek day daal di fàtte coono yi mu xam ne daal fi muy sonn jar dégg Abdullah ibnu Abbas bañ ko laajee ne ko Abdullah ibnu Abbas dafa daan toog ba yàgg mu dem toilette defaru ba jekk toog ci digg kër gi ñu ne ko waaye ibnu Abbas lii lu mu doon mu ne sama soxna laay toilette tool ni mu war a toilette ngir ma kontaan moo ne noonu laa war a toilette ngir mu kontaan ko war a doon war na la kamaateri nu tuddaanu dis la léegi ma ko jeex na liggéey ci barab bu ci bureau tubaab yi nga xam ne dañuy bañ ku fa julli luy seen àtte dañuy bàyyi barab ba wala dañuy leb ba wàcc julli gis nga adduna bi dafa yaatu léegi amul menn réew mooy dem du Amérique du Italie du France du fenn fooy dem ci adduna bi te dégguñu lislaam xam nañ ne jullit am na ay jàkk am fa ak i jumaa foo dem ci société am tubaab ñaare dana néew mu jël la ngay liggéey te am te lu leen ay condition dana la waxal say condition yow nga waxal ko say condition nga ne ko man jullit laa bu waxtu julli jotee wu nekk damay julli du ma lekk nangam du ma lekk nangam du ma naan boisson alcoolisée nangam ak nangam wax say condition ngeen waxante ko bu fekkee ne nanguwut loola nga bàyyi ko fa dem seeti beneen usine yaag société yaag industrie yi ñu ngi ne gàññ réew moo dem fekk mu bari fa lool man daal li ma xam ab jullit na ko diineem jaral waaw su fekkoon ne nag da ngaa dem ne cëpp cim réew mi yëpp dañoo mànkoo ci loolu amul benn liggéeyukaay boo xam ne mën nga faa liggéey bu waxtu julli jotee ñu may la nga julli te mu wóor la ne fi ñu toll nii fii dong nga mën a amee loo lekk loo dunde soo ko amul xiif rey la te mënoo daal di wàññeeku ñibbisi su boobaa xam nga usul moo lay ubbil buntub ad daruraat tubihul mahzura dafa am yoo xam ne sharia daganalu ko waaye jamono yim la koy may da ngaa dem ba boo ko deful dee wala boo ko deful mbir dal ci sa kaw doon nañ ko waxtaan ci yoon wi léegi rek bi ñu jógee Ndakaaru maanaam ki nekk fi barab di lekk ba yàgg mu fot dëkk bi yëpp ndox amu fi te bu naanu lu ko jàllee faatu sàngara doo nga fi am pour moom sàngara dagan na ba loolu jàll day naan guux ci sàngara si bu loolu jàllee rek sàngara araamaat waa ji tukki xiif di ko bëgg a rey mu dem ba ci diggaale bi gisul lu dul médd dagan na mu lekk ci médd mi wut ci yóbbal waaye bis bu gisee lu dagan rek médd mi dellu na ci xaraam nga
ci ab gàttal kon damaa foog ne xanaa ndegam waxtu wi ak waxtu war a dellu kat mi ngi mel ne jot na te Ndakaaru sori na te kii tontu woon nañ laaj bi waaw dañoo am yeneen ni kii damaa foog ne kon xanaa waaw kon xanaa ñu tontu bii rek te ngeen jéggal ñu yemale kii bi foofu kon li des ci laaj ji su ngeen ko mënee garder ba beneen yoon waaw lii sunu borom naan shahidallahu annahu la ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti léegi nag mag mu jóg di jàngi dañuy yaakaar ne dangaa dof mag mu jóg di jàngee dañoo yaakaar ne dangaa dof kan mooy foog ne dangaa dof xanaa ñu dof ña ñooñee foog ne dangaa dof ñooñaa dof gis nga sëñ bi àdduna jiit lépp gëléem la rek ku nekk jàpp nga ne sa morom solul tubéy ku nekk da ngay reetaan sa sàgganu morom gis nga gaa yi ñuy gëstu xam-xam nekk ci diine gaa yi toppul diine ñu ngi naan xoolal kon yi rek waaye yow mi nekk ci yàlla yow xam nga ku kon ñoom ñooñee ñoo war a yuuxu ëllëg ki fi wàcc yàlla ngir àddunay keseem yow nga di ko reetaan in tasxaroo min naa fi innaa nasxaroo min ku kama tasxaroona mu di la reetaan fekk yaa ngi koy reetaan jàng day wees ngay dégg ku naan man jàng weesu na ci man déedéet jàng du weesu imaamul Xasaali baayam la muy ñàkk ak la muy pauvre su ma saana liggéey la ca des daf koy yóbbu ci sëriñ bay jàngale toog ci wetam di déglu xam-xam di jooy rek ba mu amee doom tudde ko ay tur yu màgg yóbbu leen ca daara ja jàng du passé yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk xayrul xalqi ñeen fukki at la am ñu soog koo ñett ne ko iqra 40 ans sab yonent de moom ñeen fukki at la am ñu soog koo ñett ba mu ñaq naan ko jàngal ñoom Seydina Abu Bakar ak Omar ak sahaaba yi mag yi ngi fiy dégg yëpp ay mukallaf lañ ñii ami borom kër ñii ami doom ñii ami sët jigéen ñii ami borom kër ami doom soog a tàmbalee jàng mujj yilif àdduna bi xoolal rek kiimaan gi lislaam di def rek ñoo xam ne ay gëléem lañ daan sàmm sëñ bi mujj sàmm àdduna bépp diggante Espagne Andalousie Portugal bay dugg France juróom-ñetti téeméeri at l'islam toog ci àdduna bi ngeen xool l'empereur ottoman rek te ay gëléem lañ doon sàmm mujj sàmm àdduna bépp yóbbu civilisation foo xam ne bii kenn mus ba fii ñu toll nii genn wàllu fi arab yi yóbbu woon civilisation doomu aadama ba tey kenn àggagu fa mboolum li Europe avancé ak liñ développé lépp ñu ngi ko sàcc ci arab yi dañuy xeex ak ñoom gañal leen jël seeni téere rawatina Espagne li ëpp ci seen téere yi Ibnu Sina yi moom téere mbit toxalu sensé wuñ ci dara lépp lañ traduire ci seen langue yi dugal ko jël matériel yooyu dugg ci garab yi dagg garab yi mu waxoon dugal ci seen laboratoire yi ci la ñu avancé ci science médecine ba tey ñun nag ñoo wàcc suñu ànd foog ne tubaab yee créé loolu ñu topp ci seen ginnaaw rek naan tubaab du nit fekk na loolu lépp ci nun lañ ko jëlewul ba ci xalaatu naaw ci kaw jaww ji muy xalaatu avion sax ab arab bu ñuy tuddee Abbas ibnu Fernas moo ko njëkk a xalaat waaye ba mu koy xalaat ci picc la ko xalaate yéeg ci menn montagne def lu mel ne laaf waaye dafa fàtte ne picc geen ba day liggéey mu fàtte placé ca tànk yi lu ko mooy équilibre mu xabar ñi ko loolu ab araba ko njëkk a xalaat laa la wax lu ngeen fii gis ba ci science mathématique bii sax gis nga tubaab yi ba tey turu jéebër la ñuy jëfandikoo jéebër jaabir ibnu Xayyaan moo créé woon xam-xam bi turam ba tey moom la tubaab yi jëfandikoo jullit yi nag ñoo war a xam seen bopp ñoo wàcc seenu ànd noonu yàlla dem toog fa nag tiim ñu di ñu lor rek guddeeg bëccëg waaye buñ delluwaatul ci suñu civilisation boobee ñu lislaam waxoon dellu ci ngëm bu ñu amee lu ñu neexul war a dugg jàng alxuraan jël suñuy kurus ñaan yàlla léegi nag réew yëpp bu ñu amee lu leen naqari mel ne tubaab yi defi ay pancarte defi ay banderole nekk ci mbedd yi di yuuxu nangam loolu du sottal dara ñu ne déeta waaye jigéen ñi ñoom naan ñu ne léegi dañoo bëgg ñu taxawal autorité parentale puissance maternelle ñëw comme puissance paternelle góor ak jigéen ñoo war a tolloo ci kër gi ni góor gi sañ a mayee doomam ju jigéen yow góor gi jigéen ji sañ nga ko mayee nangam am na côté yoo xam ne yooyu yañ fay kaas loolu mënees na leen koo nangul waaye yooyu dafa jotiwul ak kilifteefu kër gi dara kër gi moom góor a ko war a yilif loolu la yàlla wax képp ku ko tebbi yaa ngi wàcc ndigalal suñ borom président bu ko mayee yaa ngi noonu yàlla ministre bu ko wote député bu ko wote yaa ngi noonu atteb suñ borom tabaraka wa taala kon xanaa mbokk yi ñu yemale kaddu yi foofu dellusiwaat ci laaj bi ginnaaw ndax
laaj bi. ni mu ko laajee bu wax ne. li wala boog laaj bi ma déggoon sëñ bi wax ko. bu fekkee da ngaa wane fi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. kii kàddu yooyu ni ko waaw ngeen may ñu toll ak benn minute rek ñu joxe ay baatu cant te ki nga xam ne mooy jiitu cant gi moo di Cheikh Mouhamadou Mokhtar Mbacké mii di xalifa Maam Mor Diarra Faye te ñun ñëpp ñu war a maase ci ñaanal ko sunu borom may ko gu wér te yokk aw fanam ak mboolem ñu topp ci moom ci njaboot gi jataay bi ay kilifa rek ñoo fi teew Serigne Balla Jatara ilimaan ji mi ngi fi waa kër Serigne Njaañe Bousso ñi ngi fi waa kër Serigne Abdou Salam Bousso ñi ngi fi waa kër Serigne Abdoul Wadoud Bousso ñi ngi fi waa kër Serigne Modou Cheikh Mbacké ñi ngi fi Serigne Abdoul Qadir Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad teewoon na ay yitee ko dab ak mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi jógee Touba bàyyi seen yitte yëpp Serigne Bassirou Mbacké ñëwoon na teewal waajuram Serigne Abdoul Hakim Mbacké soxna maam Awa Mbacké moom Cheikh Abdoul Qadir itam yittewoo gim yittewoo bés bi tax na bàyyi ne soxlaam yëpp ñëw teew ak soxna Safiyatu Mbacké moom Cheikh Mamadou Bachir cant gi nag ci nga xam ne mu ne su ko ñàkk a beral cant doonte laaju ko mooy sunu mbokk mi di Abdoulaye Diouf ndax li ngeen gis lii lépp ay xalaatam la lu ci di ay coono yi moo ko gàlloo te warul ci kenn benn coono ngir coofeel gum am ci Serigne Sam coofeel gum am ci képp koo xam ne liggéeyal na Serigne Touba coofeel goo xam ne day dëgg ci xolom kon mboolem coono yi ngeen fi gis yëpp sunu mbokk mi di Abdoulaye Diouf moo ko def kon nag moom lépp lu ci di ab yool na rafet njortu ci lu ci sell nañu ko sunu borom nangul lu ci sellu nanu ko sellalal te nangul na ko nu maasi ñun ñëpp nag ñaanal Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Mourtada sunu borom yàggal leen fi lool te may leen wér ba mboolem seen naal yi ñu naal yëpp te yëpp di liggéey lislaam ñu yeggale ko ak képp koo xam ne yaa ngi leen di jàppale te ci seen ndigal ndax ndigali Serigne Touba rek la ñuy joxe ndigali sallallahu taala sallam la ñuy joxe ndigali borom bi képp la ñuy joxe kon képp koo xam ne am nga pas-pasu lépp lu njëkkati ci lislaam nga ànd ci ak ñoom sunu borom na la boole ci ñaan googu kon ñu tàllal loxo bi Serigne Balla Ilimaan ñaan Serigne Saliou nag sunu borom mi tax ngay jëf Serigne Sam mi nga xam ne yéen a wóol na leen teewoon ba foo waxtaanee ku fa nekk ku ne xelam dolli ci Serigne Sam ku déglu say bànn xelam dellu ci Serigne Sam matal nga kóllëre yàlla la sunu borom fay képp koo xam ne matal na kóllëre Serigne Maam Cheikh yow itam kon mbooloo maa ngi nii di soppi Serigne Sam lépp loo fa gis li nekk ci xol yi moo ko ëpp Serigne Sam daal fa nga xam ne fa la nekk yàlla na ko fa sunu borom fekk ak yërmande ak ngërëm ak leer te liggéey bi nga xam ne moom la doon sémbu yëpp yàlla na sunu borom tàggat ay ndaw yoo xam ne fu mu cee taxawoon rek nañu ko mottali ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa kon sëñ Balla bisimilah. soxna moom yi Mbacké moom Serigne Abdoul Latif moom Serigne Abdoul Qadir bés bi ñu ko tàmbalee waxtaane ba léegi ay xalaatam du dañ di ci nekk ay jëfam du dañ di ci nekk day bàyyi soxlaam yëpp itam toog ba bés bi ba jotaay bi dina la jeex kon sëriñ bi bisimilah wala ñu jox ak kàddu gi Abdoulaye Diouf bu fekkee am na lu mu war a wax rek mu wax ko booloon sëñ Abdoulaye bisimilah. wax dëgg yàlla ñi ci ñëw ñëpp xam ne sama jëmm jee tax na ñëw fii naa leen bu baax a baax ñi egg ñi teew ci turi sey turi tam ñi nga xam ne teew na ci dañu jël bu baax a baax yal na suñu borom def taw kon na wax ma dollar yi bu tasaare dollar yi sëñ bisimilah kon ñu tàll rek ñu def ñaan ñu tasewaat bi nga leen déwénu tamit ndax waxtaan am na solo lool bu nekk sa xol tooyaat na ngi ñaan Serigne Saliou Sow mi suñu borom yokk xam-xamam ak mbooleem képp koo xam ne taxaw nga fi di ñaanal maam Cheikh yi nga xam ne
yàlla mission bu rëy la taxawee ndax kun ne yaay xalifa maam sëñ Sam Mbaye taxaw nga taxawaay bu rëy ci kaw suuf ñi ngi ñaan suñu borom yan bi ñu ko yan yàlla na ko àttal ñi ngi ñaan tamit suñu borom guddal aw fanam ba li mu yéene ci taalibe yi ak li taalibe yi yéene ci baayam lépp suñu borom tase ko gërëmal Sëñ Tuubaa xayra waaw alxames bi di ñëwee amaan nan meneen ndaje moo xam ne dañ koo jëwale ci fàttaliku Sëñ Sam rek jàmbaare Sëñ Tuubaa ji ñi ngi koy defee xayra jombul dinañ ko wax ci rajo bi rajo FM bi bu Tuubaa bi xañ na ku ko déggul ndax damay bañ a joxe programme bi te ñoom it yéegu waaye alxames lay doon fukki fan ak juróom kon ñi ngi sant ñëpp sëriñ bi nag dana bëgg nga ñaanal lu ñaanal xaas ba liñ bëgg a liggéeyal Sëñ Sam ndax suñu dund la ci Sëñ Tuubaa ndax daf daan wax ne bu nu tuddee yonante bi kenn du daanu bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa ñu daanu loolu suñu rawaan ak suñu àll dafa gën a jege àll Sëñ Tuubaa ba bu ñu wàccee moom dañoo gën a suñu àll dafa gën a jege ci Sëñ Sam waaye démb ni ñëpp ay waxtaan ci Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Sam dafa gën a jege suñu xol fii toll xale yi fi toog boo fi jox waxtaan ko te ci kàttan Sëñ Sam rek la dégg kon dañoo bëgg nga ñaanal ñu nit ñu gën a góorgóorlu bu baax gën a jàpp sëriñ bi waaw sëñ Ablaye mu ne Lamp FM bii sëñ Mor Talla Fall jiite def na ci taxawaay bu mag man mii njaarim laa nekk sax doon ko déglu wax dëgg yàlla communiqué bi yu bari fa laa ko dégg ren moom waa rajo bi dañ maa nax ndax rajo Dunya lañ ko daan yëgleel waaye ren yëglewuñ ko fa ku am sa yëf nag di ko fa yëglee man nag maa nga foofa rek maag Sëñ Sam lu ma dégg ci yëg yi tamit dinaa ko yëgle waaw kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm sëñ bi kon nga ñaanal nu rek